asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziyaare di leen wax li dal leen ak jàmm ci suñu chaîne bu bees bi nga xam ni ñu ko créé mu nekk chaîne boo xam ni li mu concerné mooy jàngum français, parce que jàngum français dafa nekk loo xam ni doomi réew mi soxla nañ ko, Sénégal rawatina ak lu bëri ci réew monde bi ak seeni doom yëpp soxla nañ ko, yittewoo nañ ko lool. moo tax ñu obligé wu ne dañ koy def créer ko jagleel mboolem ñi nga xam te ne si nii yittewoo nañ ko, soxla nañ ko, bu ñëwee fekk fi mboolem luñ soxla ci grammaire français muy naxu bi ak wàllu sarf muy conjugation bi yëpp nañ ko ci fekk. ñu ne dañuy commencé ci grammaire bi, grammaire française ñu dalee ko ci classe grammaticale, ñu ne foofu lañ koy commencé tey suñ première leçon française. ñoo dañ koy indiqué leerale ko ci kàllaam ak wolof, bu ko defee sénégalais yi moo tax ñu wax ñu gën ci mën a jëriñu ak képp ku ci mën a jëriñu rek te nekk ko sénégalais te déggu wolof wala ku dégg beneen làkk ba nga dégg mën la ko jottali ci sa kàllaam bi nga ko déggee. kon léegi dañuy ñëw ci ñu tuddee la classe grammaticale. la classe grammaticale nag buñ ko waxee mooy la classe grammaticale indique densité d'un mot. Sa nature reste toujours la même quel que soit l'emploi du mot dans la France. Classe grammaticale buñ ko waxee li muy leeral mooy maanaam benn mot lan mooy nature am, lan mooy cosaanam, fan la cosaanu moo bi. yenn saa yi dañ lay analyser la benn mot, ba ñëwee liñ jublu ci analyser moom nga wax nature bi mooy lan mooy cosaanam, fan la askano, fan la bokk, ban classe da bokk. parce que mooy yëpp ñaa fuñ cosaanam waaw lu ñu tuddee ay nom propre, ay nom commun yooyu noonu nga xam ni nature am ngay leeral. xam ni baat moom toujours day resté comme ni nga xam ne lañ ko utiliser jëfandikoo ko noonu ci phrase bi. ñu sëriñoo ko exemple ne la nga analyser ko grammaticalement, ba ñëwee nga wax ni lii kat moo sàngam la, non nangam la, commun la, wala nga ne propre la, wala et cetera ainsi de suite. waaw loolu mooy classe grammaticale. kon du jar ñu ci guddal yooyu ci yaatal lépp incha allah dana leen ci kanam. léegi ba ñëwee boo waxee natte ba noppi ñëw ci fonction bi. La fonction indique le rôle du mot dans la phrase. Elle varie selon son rôle dans la phrase. nga wax fonction wu baat bi maanaam lan mooy njëriñam moom baat bi nga waxee nature bi mooy cosaan li ba noppi léegi da nga wax lan mooy njëriñam. moo la fonction di muy leeral mooy taxawaay bi nga xam te ne mot bi am na ko ci biir phrase bi nga xam ci la nekk loolu lay leeral. moom nag
day soppiku waaw waaw moom day soppiku il varie mooy day soppiku kem taxawaay bi nga xam ne am na ko ci biir phrase bi ni mu soppi ko noonu la baat bi di soppi ko maanaam tey boo waxee nature ba noppi nature moom toujours ni mu nekk lu lay nekkee waaw boo waxee nature ba noppi nag léegi ñu ne waxal fonction muy njëriñam ban taxawaay la am ci phrase bi maanaam tey njëriñam mën naa nekk ne nangam la waaye yenn saay phrase bu wëlbati ko day yoraat beneen façon fonction day yore mooy day soppi ko salon taxawaay bi nga xam ne am na ko ci phrase bi ni ngi soppi ko rek ni phrase bi soppi ko noonu lay soppi ko taxawaay bu ko amee fii phrase bu wëlbati ko beneen fonction lay yor loolu mooy fonction baat bi waaye yooyu yëpp nañ ci dina gën a leer incha allah ci kanam waaw te bu dee dee wax ni bu leen fàtte abonné bés cloche notification bi ngeen commentaire fekkee gis ngeen neex na leen am na solo jariñ na leen waaw ok